da caa dolli wax ne ayatul kursi ku ko saxoo jàng gannaaw julli farata gune suñ borom da koy jox yoolu cantaakon yi maanaam ñi nga xam ne ay cantaakon lañ bam nangul leen loola seeni tiyaaba seeni daraje seeni tiyaaba la koy defal da koy joxit wa amala siddiqin mooy jëfi siddiqoona yi mooy gaa yi dëggal yi te Abu Bakar di seen njiit seeni jëf la ko yàllay jox wa basata alayhi yaminahu bi rahma maanaam suñ borom nag day bari yërmande ci moom lool da koy tàllal yërmandeem ak xéewalam rek di ko ko sottil di ko ko jox rek ay xéewal walam yamnahu min duxulil janna illa an yatiyahu al mawt maanaam faatu rek moo koy tee tàbbi aljanna lam ci teg sax wala yudaawimu alayha illa nabiyun aw siddiqun aw rajulun xad radiyallahu tabaraka wa taala anhu lii rek tax na mu mat a saxal loolu mu wax ne di ko saxoo jàng gannaaw julli farata gune nee na ab yonente rek moo koy saxal wala ab siddiq wala waajoo xam ne yàlla da ko gërëm mooy mën a saxal saa yu jullee jàng ayatul kursi